alhamdulillahi rabbil alamin parce que lu jafeñ la ndax xale yi ci moment bi ñu toll amoon nañu yeneen occupation yu ñu war a def lu dul nekk ci di jaamu yàlla te lii jaamu yàlla la boo xam ne bii jaamu yàlla yi mën nañ am yaakaar ni jaamu yàlla yi gën a kawe lii ci la bokk ndax bu ñu waxee ni néegu yàlla yaakaar naa ni néegu yàlla bu ñu ko waxee ci kaw suuf comme suñu baax ñi niñ ko doon waxee muy Cheikh Ahmad Bamba ba ci ñeneen ñi nga xam ne ñëpp ay nit yàlla lañu dañu wax ni nga liggéey néegub yàlla ndax dañu wax ni yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bu yàlla doon wàcc ci kaw suuf fan lay war a dem moom mooy ci néegam bi nga xamante ni moom lañ ko réserver comme moom yàlla dogal na par exemple moom mënta wàcc ci àdduna ki nga xamante ni kii moom ñoom ay représentant muy imaam yi ak ñi nga xam ay nit yàlla lañu saa buñ dikkee fi ñu leen di terale moom mooy ci jumaa ak jàkka kon ñoom bu ñu amee déggu
ak gis-gis bu toll ni par exemple nekk ay xale nekk ay ndaw di liggéeyal yàlla ci lii ci jàkka yi ak jumaa yi ñun duñu def lu sant leen gërëm leen ñaanal leen yàlla lii nga xamante ni lii moom la ñuy def yàlla ñu am ci pay goo xamante ni kawe na seen njort tey tamit di ñaanal seen waajur yi nga xam bàyyi nañ leen pour ñu def lii yal na yàlla saxal leen yal na yàlla suturaal leen yal na yàlla yokk seen wërsëg yal na yàlla yokk seen martaba ndax liggéeyal yàlla dafa dañu wax ni ci hadiis ni man jaa bi xasanatin fa lahu an saalihaat kon benn bu baax boo ko defee yàlla fay juróom-ñeent ak ba nga def muy fukk mu fay la te benn boo def muy naka sudul noonu yàlla xaar nga jéggalu ko mu jéggal la boo jéggalul mu bindal la benn bi yaakaar naa ne fexe bay am fukk ci bés bi moo gën am benn bu baaxul ci bés bi kon nag ay ndaw lañu fii ñu toll nii ñu ngi ci yeneen ay yi ñu waroon kii waaye bu fekkee dañoo jeexal seen dund seen jeexitalu dund ñu di ko def bés bu nekk ci quinzaine bu nekk wala weeru nekk ñu tànn benn jumaa wala benn jàkk def fa lu mel nii alhamdulilahi rabbil alamin ñun duñ def lu sant ci yàlla sant leen tamit ñaanal seeni wayjur suñu foo natt suñu contentement rek passé na ko ndax ñoom ñoo fay ci ñoo jóg seen bopp bi ñu dégg nga seen i glacière lañu andi seen ay matériel complet kon ñooñu déjà fas nañ leen bëgguñu sonal kenn lu jumaa ju ñu dem itam bëgguñoo sonal kenn ci wàllu matériel wala jënd leen nangam wala jënd leen nangam gis nga itam parfum bi ñu fi def yàlla na nekk parfum boo xamante ni bii ëllëg yomal xiyaam dana leen fekk ci fa ñu ne ndax parfum bii nekk ci jumaa ji vraiment ku ko gis ku ko xeeñtu xam ni vraiment bëgg nañu hygiène bu am solo ci jumaa ji kon nag ñu ngi leen di ñaanal ay ndaw lañu ndaw nag dañ koy jàppale parce que fii ñu toll nii li ci seen kanam moom moo ëpp ndax ñii dañuy fas yéene am ay sëriñ ëllëg ànd ak seeni sëriñ dem waaye nag lii ñu jàng fii yàlla bu mu nekk neen yàlla na continuer ca fa ñu nekk ñu am ñoo xamante ni ñi seeni sëriñ lañu dimbali leen jàppale leen ci lii nga xamante ni mooy diine ñu ci fas yéene di ci dem yàlla na yàlla may leen jëkkër yoo xamante ni mooy ay borom kër yoo xamante ni yi ñun tam borom kër lañu ñu am jeexital ci lislaam ba mën leen a jàppale ci lii ñu ne. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayidina muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabiahum bil ihsani illa yawmi ddin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli amma baad mbokk jullit ñi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen baalu àq te di leen baal àq di ñaan yàlla buur bi subhanahu wa taala boole ñu jéggal maa ngi tudd Zeynab jóge fii ba Mbour Séeréer ñëw teewee li nga xamante ne mooy taaral juma nag dafa nekk benn association boo xamante ne jigéen yi nga xamante ne mooy jigéenu jullit ñoo ko organiser def ko benn association boo xamante ne dañuy def li nga xamante ne mooy liggéey ci jumaa yi innal masajida lillah fala tad'u ma'a allahi ahada suñu neexoon ñu def comme suñu yeneen sœurs yi lu ñuy def organiser ay tàndbeer wala ay sabar wala yeneen yi nga xamante ne yàlla buur bi subhanahu duñ ci am ridwanullah mais ñun dañoo ñëw def benn association boo xam ne dañuy yëngu ci liggéey juma di nuyuwaale au passage suñu présidente Soumaïa di ko ñaanal yàlla buur bi subhanahu wa taala fay ko yiw ginnaaw yàlla moom moo waral lii tey mu jël présidente bi jox ko soxna Fatima Ndiaye mu nekk présidente taaral juma fii ci zone Mbour taaral juma nag nekk na li nga xamante ne nekkul waa Mbour kese ñoo ko organisé déedéet dafa nekk ci gox yëpp am na Dakar Thiès Touba yëpp taaral juma mu ngi foofu di yëngu ci li nga xamante ne mooy wàllum jàkka. bii nekkul suñu première fois donte yàgguñu ci affaire yi yàgguñu ko commencé zone Mbour bi yàggul tàmbali mais daanaka bii mooy suñu 3e fois suma juumul ñuy ñëw ci juma yi. fii nag dañuy xool comme ça dañuy xool ñi nga xamante ne ñu ngi jóge ci koñ yi di ñëw su neexoon ku nekk ñu yem ci koñu présidente bi kese mais déedéet am na ñoo xam ne dañuy jóge fii ba Grand Mbour ñii di jóge fii ba Nianing ñii di jóge fii ba Somone ñii di jóge yeneen kii quartier yi moo tax ku nekk rek dañuy bëgg a dem ci sa quartier wan sa parents yi ne ñi ngeen bàyyi da nekkul dañuy defi ci leneen loo xam ne ay caaxaan la dañoo nekk di liggéeyal néegu yàlla yi loolu moo tax ñu taamu fii nii am na ñi nga xamante ne ñu ngi fii am na ñoo xam ne ñu ngi ci koñ yi loolu moo tax. waaw tonton ñu ngi koy jaajëfal bu baax ndax ba ñu ñëwee tamit dalal nañu
ubbil nañu bu ko neexoon buñ ñëwee duñu faaleeg yooyu noonu mais bañ ñëwee dalal nañu wan bëggal ñu boppam daal maanaam tëjuwul benn yoon ñu koy ñaanal yàlla moom tamit aussi yàlla buur bi fay ko incha allah. waaw bëri na tamit li ma bëggoon a wax ngeen baal ma chaque 15 jours aussi tamit dañ koy def chaque 15 jours mais tamit dama bëgg la wax juste ne ñun en même temps ñooy voilez-vous. dañuy yëngu ci wàllu muuraay di jàppale jigéen ñi ñuy muuru en même temps tamit di def ay activité comme nii rek taaral juma di dem si jàkka yi di liggéeyal yàlla bu bi subhanahu wa taala di ñaan yàlla tamit li nga xamante ne mbëbët nañ ko yàlla yóbbu ko fu gën a kawe fuñ ko foogeewul incha allah di juste rek pour wax ne ñun tamit ñooy voilez-vous ñuy wëngu ci li nga xamante ne mooy wàllu muuraay te muuraay dafa nekk loo xamante ne du modd du aaday naar du leneen yàlla buur bi subhanahu wa taala moo ko digle wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ko njabootam yu jigéen wax ko njabootam yu góor su ko neexoon mu ne Muhammad waxal wa nisaa il arab mais waxu ko wa nisaa il arab wa nisaa il muminin la ko wax jigéenu jullit kon nag muuraay dafa nekk li nga xamante ne farata la tamit di ñaax suñu mbokku jigéen ñi ñu ñëw ñu doon benn li nga xamante ne moom lañ bëgg muy muuraay en même temps muy liggéeyal yàlla ci jumaa yi ci jàkka yi ñu ñëw ñu dooleel ñu benn ñu nekk benn ñu liggéeyal yàlla incha allah. waaye li may tàggatoo tamit aussi mooy ñu jàppale ñu ndax yàgguñoo commencé comme ni ma ko waxee yàgguñoo commencé ñu ngi am na loo xamante ne matériel yoo xamante dañ koy soxla te amuñu ko. yi nga xamante ne gis nañ ko moom lañ doon liggéeyee fii nii ci jumaa ji tey jii ñun ñoo ko cotiser jëndal ko suñu bopp. di si ñaan ngërëmal yàlla incha allah mais lu ñu bëgg ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy dégg incha allah ñu jàppale ñu wutal ñu ay matériel yoo xamante ne dinañ si mën a liggéeyal néegu yàlla incha allah képp ku bëgg a bokk ci taaral jumaa wala nga bëgg a bokk ci li nga xamante ne mooy voilez-vous wala nga bëgg ñoo jàppale ñu am ay matériel pour mun a continuer liggéey bi pour mu gën a jëm kanam après incha allah danga may jox numéro bi rek uxti ma daal di koy joxe wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.